asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu soo seytaane sant suñu borom di julli Seydi wu jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye duñ fàtte benn yoon sëñ Aboubacar Sy Mansour ca Tiwaawoon sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru ak mbooleem kilifa yi nga xam ñu ngi ci réew mi ñu nekk nag ci Ndakaaru Kaolack Ziguinchor Thiès Louga Tambacounda Fatick Kolda Matam ak fi nga xam moo di Kaffrine ak ñu nekk Gambie ak ñu nekk ci Mauritanie ak ñu nekk Guinée Bissau ak Guinée Conakry ñu nekk bitim réew du ñeen fàtte benn yoon ñu des nag ci seen jataayu taalif ci Malikia TV ki fi jaaroon mu di Ibrahima mbokk yi soppe am di jàmm ñu ne doyuluñ ci moom kon faaw mu desuwaat sa Ibrahima tey ñu lay dalalaat di la asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ahousu billahi min asheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yasfahu qawli raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya waa sëñ Ablaye ñu ngi lay fay nuyoo di am mbégte ak contentement ci teewaat fii ci émission bi di jataayu taalif di nuyu waa Malikia TV yëpp ak képp koy teewlu fu ñu mën a nekk. Ibrahima Sekki Bawal wala Sekki fan. Sekki Saalum. Saalum nga fekk baax. waaw. ci ban dëkk nga gane àdduna. maa ngi Mbaayeen ci sama maam. sa maam. bu góor wala bu jigéen. bu jigéen. waaw kooku mbaa yàqu la woon di la nengal. déedéet sippim soow boole ca njur nii ak yeneen. déedéet. kon daal maam la joo xam ne yar na. sëtam. ndax jot ngaa bay. waaw jot naa bay si sama kër nijaay. da nga doon téye machine wala da ngaa yoroon sa gopp. non xale laa woon ànd ak mag ñi rek ci tool yi. léeg-léeg nga wolli. buñ defee ay tooba. nga ji. waaw léeg-léeg nga buddat. waaw daa mel ni mbay yombul de. non yombul mbay yombul. waaye dëkk ba mag ak ndaw ñëppay nekk ca tool yi. ñëppay nekk ca tool yi. ku nekk ak li mu war a liggéey. waaw na jot ngaa jàng. waaw jot naa jàng ca daara ja laa nekkoon. daara ja daara yu ñuy jàngal arab wala alxuraan. alxuraan mais jàng naa tamit ci daara arab. jot ngaa sori. waaw jot naa sori tuuti. mbaa damoo xale ma tuur daa ja toj àll we. déedéet defuñu loolu. mbaa maam bu naanu bu defaan waye rek ngeen soppi ko lu mel ni mbapat. déedéet tàmbalee bëri. déedéet daawuñu def loolu. mbaa daawoo leen génn bokk ginaaruk jàmbur. déedéet daawuñu def loolu tamit. kon daal ay ndonga yu yaru ngeen woon. waaw di jàng ci daara ji. jàng ci daara ji kon jot ngaa wàcc alxuraan ba sori. déedéet xaw naa sori rek waaye wàccee wuñu. ndax jàng arab. waaw jàng naa arab tamit. waaw ginnaaw loolu kañ nga ñëw Ndakaaru. Ndakaaru bi ma fi ñëw 2005. bi nga nee cëpp loo njëkk a def. waaw bi ma nee teg sama yaay laa fi nekkal ñuy nekk ci waar bi jàng métier jàng luy xale di def yooyu daal. man métier. tailleur. ñaata nga ko jàng. juróom-ñaari at ba juróom-ñett. kon jot naa mokk. waaw mokk wala mokk ba na rumbux. mokk na mais yaa ngi góorgóor daal ngi mën a rumbux. mokk rumbux mooy. li nga xam ne boo walee sa sunguf. ba nga xam ne day nooy nepp. mooy rumbux. kon boo ko mokk rumbux waaye. waaw ma ne léegi boo ba léegi yaa ngi ci métier mi wala da nga koo booleeg leneen. waaw ba léegi maa ngi ci métier mi di ko booleeg taalif yi. waaw taalif. nu mu dikkee ci yow ndax da nga koo doon wala da nga koo jàng. waaw lépp a ngi ci rek taalif moom bi ci jiitu daal yàlla moo ma ci xiir. waaw jagleel ma ko ma koy def. da nga koo doon ci say maam wala. waaw man loolu tamit benn pàcc la ci. benn pàcc la ci. Ibrahima Seck taalif. lu muy def. waxkat laa xandoor bu dammee ca waar wàcc na woy laa woykat laa woy ba ngeen yandoor te du ngeen nelaw sekk laa sekk ndaanaan laa sekk sa nginaar laa man Ibrahima wolof laa danaa ko wax ca kaw xamtu naa xam-xam lu naa ba xam naa ne tontu waxi bañ noppee ci gën a mat naa ko fi teg te dem cosaan laa xam cosaan laa donn cosaan laa bëgg cosaanu réew mi laa mokkal taalif laay def ak wolofal am naa maam Saalum am naa maam Waalo am naa maam Kajoor ak Bawal gëstu naa gëstulu naa ba gis naa ne gor su am ngor te xam ngor te gore kenn moomu ko waaye ku ko bëgg yëg ko am nga ci moom cër bu rëy. gor su am ngor te xam ngor te gore kenn moomu ko waaye ku ko bëgg yëg ko. am nga ci moom cër bu rëy. fi nga daanele day am na solo. waaw waxkat laa xandoor bu demee ca waar wàcc na. waaw Ibrahima foofu loo bëgg wax foofu. li ma bëgg wax foofu maanaam taalif laay def rek mooy waxkat laa xandoor nag bu demee ca waar wàcc na boo ci nekkee ba fa nga ca mën a yem wàcc nga. woy laa woykat laa woy ba ngeen
yandoor te du ngeen nelaw. waaw. way laa woykat laa ndax taalif yi dama koy way. ay way kon bu doon tubaab dañoo auteur compositeur. da ngay bind ba noppi. man koo daaj. moo tax nga ne. way laa woykat laa. sekk laa. sekk laa. maanaam sekk laa benn. waaw sekk laa. waaw ñaari yoon sekk. waaw sekk ndaanaan laa. waaw sekk si ginaar laa. waaw ginaar gi moom lu ko ci boole. waaw ñu sant sekk ñoo ginaar ñoo bokk. waaw dàkkantal rek aw tagg. waaw comme ñu ñaan ñu sant seen njombar. waaw ñu sant ngom defe naa mbëtt xaw ma bar. ñu sant Njaay ñu sant Géy waaw noonu. sekk si ginaar ñu ne amul bañu kaw. siiñ lay dundee. siiñ wala suuna. waaw ñaar yëpp. waaye ginaar waay doy na waar. man Ibrahima wolof laa. danaa ko wax ca kaw. kon daa mel ni fi nga bokk day. boo ko bañee nag ci gën a ñaaw li suñu doon waaye xanaa loolu nga wax foofu. waaw li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. te xam sa bopp nag moo gën ñu wala wax la ki nga doon. nit ki day nekkee saay séréer wala joola wala bambara wala wolof. dem ci benn mili ba ñoo xaw a tubaab bi mu bëgg xaw a soofantal boppam mais li nga doon waroo ko bañ xanaa. waroo koo bañ. waaw moo tax mu ne man Ibrahima wolof laa danaa ko wax ca kaw. cosaan laa xam. cosaan laa doon. cosaan laa bëgg. kon da ngaa jeex cosaan xanaa. waaw cosaan moom dama koo bëgg rek. moo tax mu ne cosaan laa xam cosaan laa doon cosaan laa bëgg cosaanu réew mi laa mokkal. kon da ngaa topp cosaanu réew mi. taalif laay def ak wolofal. nga dem ba ci suuf nga ne am naa maam Saloum am naa maam Waalo am naa maam Kajoor ak Bawal. waaw daa mel ni Ibrahima bu ñëw séddale cëri jël nga lépp. waaw lépp la ñuy jël ndax ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. koo bokkal laax de xam naa ne. soo ràccee ragal naa cafaay la jëm ci kanam. waaw waaw noonu lay kon daal foo ci dem rek man faa fanaan. man faa dëkk. waaw. loolu de am na solo. loolu am na solo waaw ñu dem ci baatu wolof fii. fii nga ne wax laa waxkat laa waxandoor. xandoor bu demee ca waar wa wàcc na xandoor mooy. xandoor mooy maanaam nga mel ni da ngaa yoroon sab illeer nekk ci tool nekk ci waar wi ba mu damm. ba mu damm. waaw man di bay ba mu ne kollet. waaw kooku jaanam wàcc na. dañ naan ganaar gi jar na njëgam. léeg-léeg gars yi xewlu ba mu neex lool. ñu ne loo ci mën a dégg ganaar gi jar na njëgam de. waaye illeer bi ak gopp bi. waaw jar na njëgam. waaw sekk laa sekk laa. sekk ndaanaan mooy. ndaanaan mooy nga nekk ci mbir nekk ca ndaanaan. léegi nag dafay ñëw nag ñu sant sekk ñëpp dañ leen di dàkkantale sekk ndaanaan. sekk ndaanaan. ñu sant sekk ñëpp moo tax dañ ne sekk ay ndaanaan lañu. ci man solo quoi waaw loolu la yàlla dogal du waxu dara nag waaye loolu la ñuy wax sekk ndaanaan. waaye sa bopp dafa neex daal. waaw waaye sa bopp dafa neex. bu fekkee nga xam say maam. ndax ngeen ni nañ d'accord. waaw ngeen ñoom nañ ànd ak yow. ñoom du ñu nangu moom. ragal naa nga jawee nii bu fa jaaree li nga wax ragal naa ne bu doon keneen boo bind nañu far lépp. waaw mbaadu toxal ko yaakaar naa ko de gëstu. waaw gëstu mooy lan. gëstu mooy ngay gëstu ju mbir mu am solo wala ngir bëgg koo xam mooy gëstu. mooy gëstu ba xam. gës naa. gës mooy lan. gës xam nga gës ginaar moo koy def. moo tax nga ne foon sekk si ginaar. waaw comme da ngaa bokk ak foofu ginaar yi. waaw non du sax ginaar yi ñu bokk waaye xam-xam bi la ñuy gës rek. ngir mu feeñ. kon jëfinam foofu gës nga. waaw gës gës nga. gës moom mooy loo xamee daa suulu. nga gës ko ba feeñal. dëgg la. gëstu. waaw mooy lan. gëstulu naa. mooy maanaam baat boobu Ibrahima boobu miinu ko de gës da ngaa jël gës. waaw. gëstu ak gës. waaw ak gëstulu naa nag waaw. kon baat bu bees la. waaw dafa gën a xóot rek. daa gën a xóot ñaar yëpp nga boole. gës ngir gis. gëstu ngir xañtu ngir xam. ngi léegi nag nga boole gës ak gëstu. waaw alors de mën na sëkk du ma ci doole leneen. waaye nag loo ci mën a dégg nag gës ak gëstu lépp nag sutura da caa baax. sutura. sutura alaliku yàlla teral la sutura kenn amul lu la doy da ngay doyloo la nga am sa sutura loo ñàkk ñi ëpp xam ko sutura loo am ñi ëpp xam ko sutura ku dul suturaal nit ñi yàlla du ko suturaal sutura ku dul suturaal boppam yàlla du ko yërëm sutura àndandoo bu bon la ki ñàkk sutura ndax kenn matlewul te loo manqué mu xaawi sa sutura àndandoo bopp waraa kon la ndax koo àndal defal ko te lu mu la defal wax ko sutura balaa kenn di la suturaal yaay suturaal sa bopp am sa sutura bul ragal ku bëgg a xaawi sa sutura ba tax nga xaawi sa sutura wax loo xam def loo man doyloo li nga am sa fulla ci li nga xam am sa sutura ñun ñëpp yàlla nañu yàlla muur malaanam sutura boobooy bi gën a jot ni sutura.
ñun ñëpp yàlla nañu yàlla muur malaanam sutura boobooy bi gën a jot ni sutura. waaw dafa mel ni jamono ji de yàlla sàng nañu bëri malaanam sutura waaye dañoo muri malaan wa sànni fële wala am na ñu fekk ñu muuru ñu bëgg a muri malaan moom sutura baax na rek. sutura lu baax la te am solo. moo tax nit warul ñàkk sutura. ndax dund doomu aadama gi yëpp mënoon nga ko tënk rek ci sutura la. xanaa moo tax nga ne sutura alale yàlla ku yàlla teral la sutura. kenn amul lu doy. da ngay doyloo la nga am. am sa sutura. waaye nit ñi ñoo bari jàmbat de. waaw nit ñi moom lu waral loolu. dama koy misaal sax ne àjjana sax boo leen ko joxoon ñu yittewoo leneen. waaw. xuru or boo leen ko joxoon. waaw ñu yittewoo leneen. ñu laaj leneen. ndawal gaa ngi jën yaa ngi. lal yi nooy na. nee na ràññ ndox mi sedd na. soow mi saf na sàpp. waaw yooyu de xanaa ko am na war yaa mën a sant yàlla. war a mën a sant. waaye di ñaxtu rek. waaw. ñàkk a doylu xanaa. ñàkk a doylu baaxul day xaawi sutura. moo tax nga ne nga da ngay doyloo. li nga am sa sutura. kon nit ki bu doylu lu am du mën a am sutura. bu doyloowul li mu am du am sutura. loo ñàkk ni ëpp. xam ko. sutura du waaw. loo am. ñi ëpp xam ko. am na ñoo xam mënuñoo nëbbu dara kon. mënuñoo nëbbu dara. ñooñu loo leen di dénk. ñu am sutura. kon daal sutura mooy liy tënk. mbir yëpp. ngir lépp jag lépp baax. ku dul suturaal nit ñi. yàlla du ko suturaal déedéet. ku dul suturaal nit ñi yàlla du ko suturaal. am na ñoo xam ne lu ñu xamal mu siiw de. mu siiw. lu ñu gisal wax ko de. waaw. loolu de xanaa jikko jooju nekkul jikko ju gën. jikko jooju gënul. yonent bi de lim digal du loolu. mooy ñu am sutura la digle. ñu am sutura. sa maam mi la yarit xanaa dénk na la ci wàllu sutura. waaw ndax si sutura rek la mës di yëngu. soxna soo xamee ne buñ ko joxee dañuy wax dépense mu xëy wax lu ne. dem ba bu fanaan ak jëkkëram sax toog ca di nettali lu ne. waaw. waaye néegub sëy def naa war naa am. sutura. waaw buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy fii ci suuf tuuti. balaa kenn di la suturaal yaay suturaal sa bopp. yow am sa sutura. bu ragal ku bëgg a xaawi sa sutura. ba tax nga xaawi sa sutura. xanaa loolu ragal nit moo koy waral. waaw ragal maanaam nit ki warul ragal ñuy xaawi sa sutura boo demee ba nit taxaw ngir xaawi sa sutura waratoo koo ragal. da ngay jàmmaarloog moom da nga koy bàyyi rek. da nga koy bàyyi. waaw warul tax yow nga xaawi sa bopp sa sutura yow. xeeblu sa bopp. waaw xeeblu sa bopp. waaw parce que ñàkk am sa sutura ak sa ngor. loo bari tamit. am sa sutura ak sa ngor te bañ a beew. am sa sutura yàlla dooli la ay xéewal. waaw léeg-léeg nit dem di luñ bëtu mbirum nit. di luñ bëtu ay mbiram ba bëgg a xaawi suturaam loolu de xanaa baaxul. loolu de lu jaaduwul la. sutura moom nit ki da koo war a am. rawatina loo xam ne sax sa yoon da caa newuloon. xanaa moo tax nga ne fii wax loo xam. def loo man doyloo li nga am sa sutura. bu ko ñëpp defoon ne xanaa àdduna jag. sutura kay bu ko ñëpp amoon rek àdduna jag. ndax yi nga wax. dafa am solo lool. wax loo xam nit ñi dafa mel li ñuy wax lépp xamuñ ci dara. li ci ëpp. rawatina di xaawi sutura nit koo xam ne xamaloo ko dara. buñ jógee woto ña ngay wax. buñ toogee ca mbooloo ña ngay wax. te liñ leen wax yëpp amuñ ci benn firnde. li ñuy wax preuve amuñu ko ci. loolu de baaxul. jul de war tamel noonu xanaa. jul war tamel nit ki même boo ko xamalee sax war nga xaa suturaal. def loo man it am na solo de. am na solo mooy tax nga am sa sutura. yaa ngi gis xale bu rafet jeeg bu rafet nga ne ci sabax dikko loo mënul ba nga ne ba ci bii def naa ne. yaay xaawi sa sutura. def loo man. wax loo man. am sa fulla. ci doyloo li nga am. am sa Sénégal de xanaa ngor giñ am. ak baax giñ am ak jàmm giñ am de war na ñoo doy xanaa. war na noo doy gay ñu ñaan yàlla mu dolli rek ndax ay xéewal moom waaye ñu am sunu sutura rek. waaw bu ñëwee ci baat olof Ibrahima. fii nee nga ndax kenn matlewul. te loo manqué xanaa loolu moom la ñuy woowee. waaw xaawi mooy lu yaatal rek yaatal sa mbir. mooy xaawee ca kaw. xaawi daanu ci sa borom. yàlla na indi jàmm de. amiin àndandoo bopp waraakoon. la. waraakoon mooy. waaw waraakoon mooy maanaam àndandoo bu warkat la lañ fa bëgg a leeral rek. warkat la ndax koo àndal defal ko ndax mu ne koo àndal defal ko te lu mu la defal wax ko. ndeysaan loolu nag sutura. loolu de baaxul. diw mi nga gis ne di sàllaa mbuum mi mu sol maa ko xabal. diw mi nga gis nii de ma xogale ko chaîne gi mu takk maa ko jox mu jox soxnaam. waaw tabaskeem gi de bu du war a mën du tabaski de. yooyu de xanaa baaxul. loolu baaxul moo tax àndandoo bu bon la ki ñàkk sutura. ndax lu mu la defal wax ko. kon boog mu nekk sutura. dañuy fexe saa su ne ni yàlla nëbbale
defal ñu guddi defal ñu ay kiiraay bañ a xawi kiiraay yooyu kenn ku ci nekk loo seq sa morom ne seen diggante ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dégg naa daana wax ne ki nga defal lu baax xam na yow mi def lu baax xam nga ne def nga lu baax yàlla mi nga xam ne moo ko seede kon ñetteelu nit ba bu ñëwee soxlawul ngeen koy wax ndax yoonam nekku ca kon yaakaar naa ne sutura am na ci loo xam ne mooy dox ci diggante nit ñi dafa mel ni rek néeg boo tëj tijji ko mu ne ŋàll ku tollu fee seen kon waaye sutura nit ñi nañ dolli sutura lépp loo defal nit mu yem seen diggante lépp loo defal ci nit lu baax nga doy loolu nga xam ne moom mooy li nga xam ne mu la ñu woowee sutura waaw waaye sutura nag dafa mel ni kii génn na am réewam wala boog am na fu mu dem kooku day def naa mooy doxandem doxandee may àddu faaw nu géew ku bëgg ganaar faaw nga bëgg cuuj ak i nenam ku bëgg nen ak cuuj faaw nga bëgg ginaar mii di ndeyam doxandeem dina la fekk ba sa biir kër laaj la palaatu ceeb ak ndoxam neel ñaadam fonkal ma doxandeem déglul lii di waxam cin fëqul bënnul yax ba ca newoon ne mes ne menteng dañu ko ŋànkam ku fi bëgg a raw faaw nga doon kàngam moo tax mu ne silmaxa du jiitu yatam na nga raw kee ca toogaayam ngaaw xàncam ca ndiggam buy génn ŋàdduw yatam màtt tuñëb suufam déglul wax ji ci dëgg na ngeen di dëgërlu gumba tëxlu tey julli te bañ leen déglu àdduna der la faaw dañ koy wulli ndax ñu mën ko di tulli nañu gas ba mu xóot ñu suul bés dana ñëw dañ koy sulli ku repp dee ku reppul ku ko bëgg a rey boo ca xaroo fokk nga dee xaram guddi rendi nañ ko fees ko te kenn déggul mu mbee moytul ma pexem ree mbaa xam ngeen fu muy waxee moytul ma pexem ree mbaa xam ngeen fi muy waxee mbaa xam ngeen fi muy waxee loolu de laaj la waaw laaj la de nit ñi war nañ ko dégg de waaw nit di la ree ba ñu weex na waaye dereta ko lal waaye dereta ko lal nit di la ree te xamoo lu mu nar mbaa xam ngeen fi muy waxee laaj la de laaj la mbaa xam ngeen fu muy waxee mu ne moytul ma pexeem ree mbaa xam ngeen fu muy waxee tontu loolu de ñaam dégg-dégg xanaa ñoo ko mën a tekki waaw doxandeem déglul doxandeem may addu faaw ñu géew ku bëgg ginaar faaw nga bëgg cuuj ak i nenam ku bëgg nen ak cuuj faaw nga bëgg ginaar mii di ndeyam loolu de xanaa mooy nga fekk nit doom ja rafet lool nga bëgg ko te bañ ndey ja waaw loolu mënta nekk waaw loolu mënta nekk moo tax mu ne ku bëgg ginaar faaw nga bëgg cuuj ak i nenam di sëy ak nit muy sa borom kër nga bañ ay waajuram bëgg ko moom loolu tamit du xalaat loolu du mënta nekk waaw doxandeem bu doon tubaab dañ naan lan moo lay inspiré ci lan nga xool dëgg-dëgg ba def taalif bi maanaam dañ see jubli ab soññe rek mel ni doxandeem ki doon dox bay fekk ci ab dëkk wala ci kër ñëw di leen yedd nag moo tax mu ne doxandeem ay àddu faaw ñu géew waaw mu ne doxandeem dina la fekk ba sa biir kër laaj la palaatu ceeb ak ndoxam xanaa day fekk mu xiif lool waaw dañ naan fonkal ma doxandeem ndax nit koo xamul fu mu jugee rek bu ñëwee rek yaatal ko nga teral ko ndax da nga koo xamalgul mbaa doo fat koo xam ne daa taxawaalu ñëw sa kër it xamoo lu mu doon mu ñëw toj sa kër dem waaw du fat du waxuñu fat de waaye maanaam nga may ko jàmm rek yaatal ko teral ko teeru ko waaw maanaam bul def koo gis rek ñàkkee ko kersa te xamagoo ko neel ñaadam fonkal ma doxandeem déglul lii di waxam bañ koo xeeb waaw déglul lii di waxam te bañ koo xeeb fii nga ne cin fuqul bënnul yax ba ca newoon nemes ne menteng waaw yax ba fu mu jaar muy laaj nag ne ndax dañu koo ŋànkam Ibrahima nemes ne menteng loolu du neex a gis tey mooy dañ ko ŋànkam xanaa borom yax ba daa génn nit wut ko fa dindi kubéer ga jël yax ba nga ne dañ koo ŋànkam léegi nga tax sa ginaar de waaw muus jaar fa ngànk ko dem baatu jëf yooyu la ñenn ñuy def wala koy toggati ku ne toggal ca cin la di ko wattu ku yor sa mbir utal ko aar wala waaw ku yor sa mbir aar ko ku fi bëgg a raw faaw nga doon kàngam kàngam borom xam-xam bu mag wala
nga aaru daal ba. kon ñëw ci baatu olof yi. fii nee nga neel ñaadam mooy. ñaadam doxinu ponkal la. doxinu naan ñaadam. fii nga ne ku fi bëgg a raw. faaw nga doon kàngam baat boobu lu muy tekki. kàngam dafay jàpp kàng ak fóori rek mooy maanaam kàngam day nekk ku mag ku mat ku am doole ku am xam-xam ku am gëstu yooyu yëpp a ngi ci. fii nga ne ŋaaw xàncam. ca diggam xànc mooy lan. xànc dañ koy def ci yenn garab la ñuy jël xànc ko waaye dañ fay misaal rek ne takkaayu daal ba dëgër. takkaay bi dëgër. ba dëgër. kon xànc mooy fibre yi. nga fekk bu dee dëkk ba suma juumul. ñu fekk du garabu guy. ñu daal di koy xànc raw cab goj. mooy xànc. am na garab yoo xam bu doon daanu même bu fàqee sax. xànc dafa mel daf koy téye ba bànqaas ya du gaaw a laal suuf. du gaaw a laal suuf mooy xànc. fii nga ne àdduna der la. faaw dañ koy wulli. ndax ñu mën ko di tulli. la mooy wulli. wulli mooy yaa jëloon sa der bi fexe ba tàggale karaw gi ak der bi wulli ko ba mu nooy. xanaa mooy mbër moomu di wax naan dinaa la wulli. waaw wulli la moom nag ci ay dóor la ko wax. wulli de baaxul. fekk ko ëpp doole. dóor ko wulli ko. mooy wulli. wulli waaw. mu wuteeg tulli. tulli waaw wuute na ak tulli. waaw wulli ak tulli wuute na ndax ab der la ñuy wulli. waaw wulli ba mu nooy waaw. fii mu ñu ne nga ne ku repp dee. repp mooy. ku repp mooy ku yàlla fas yéene nar a rey ku repp dee. ku repp dee. waaw. mu nekk doxandeem. dégg-dégg la. koo xamul mu ñëw ci yow te sonn jóge fu sori man nga waxoo dal ndax doxandeem la. doxandeem nag mën naa am ñu bundu xataal ko fa mu nekk mu gàddaay uti fu mu rawee. mën naa nekk tam ku ñàkk lool ñëw xaw a tumuraanke di sàkku teraanga kon koo gisati jàppe ko ni sa bopp waaye kuñ jàppee ni sa bopp it na nga gore ba bul wor waaye doxandeem mi daa mel ni moom bi mu raasaatoo ba am. daa nay. nay. du kàdduy ku maandu diw dafa nay ndax bu ñu nee diw dafa nay la mu moomal boppam rek a tax ñuy wax nay te ñi la koy wax lii may bëgg a wax rek a tax ñuy tudd sag nay da ngay am lu bari ñu bëgg nga am lu tuuti mbaa nga am lu tuuti ñu bëgg mu jeex tàkk mbaa nga leen di jox mbaa la nga leen doon jox nga yokk ko wala ñu tudd sag nay mbaa ngay liggéey ni mbaam di yàq ni golo ñu ne waaw moom du ab nay te ñaare ñi la koy wax ñëpp xalaatuñu ñoom lu ñu la may xanaa kay yow loo leen may mbaa ñu tudd sag nay te ñaare ñi féete woo laaj rek ñooy xam ku nay te ni ngay laajee ba xam ku nay bu ñu la ko doon laajee léegi nga doon ku nay te ñaare ñi féete woo joxe xamuñu ku nay jigéen ju ko wax sa borom kër wax nga ko loo mënta lay ndax man ngaa jaawale ku amul ak ku nay ku ko wax sa àndandoo bu mu mënti doon tuumaal nga ko te jam nga ko ndax koo xamul biiram waroo ko seedeel nay waay ku nay boppam ndax du lekk lu neex te du sol lu bees waruwaayam sax day doon bu yeex ndax nay feebar la dégg naa ab nay feebaroon na woo bokk ye ne kaay leen ma lebal leen ngeen faj ma ndax nay ab nay dina denc ñam ba du ca ñam ndax nay ab nay du bari sutura ndax day denc di leb xiif du lekk gis lu baax lu mu bëgg am njëg te du ca jot ndax nay ab nay dina war a joxe lu bari am lu bari joxe lu tuuti ndax nay jaasi ju kenn dul jiitu ci mbaram nag moo tay. ay nay waay yàlla ñu ci yàlla musal. nay mi nay ba feebar woo ay mbokkam ne kaay ma lebal leen ngeen faj ma. ndax nay. loolu de kenn mosu koo gis. ay nay waay ab nay du bari sutura ndax day denc di leb. denc di leb. xiif du lekk. njëriñ loo fekke waaye. njëriñ loo fekke. mel ni ka faatu woon. ñu ñëw xamul ñu def ca payaas ba dajji ko ndekati lépp lu mos a am ca la ko ñawaale. waaye loolu baaxul waaye. loolu baaxul. waaw ab nay dina war a joxe lu bëri. am lu bëri joxe lu tuuti ndax nay. waaye Ibrahima kii doy na waar de. kii de moom xanaa moom ku ko may soxna yaa tooñ sa bopp. waaw loolu la ñu wax nag maanaam fa mu mujjee lañ ne nay moom am na. mais noonu lay mel. nay ngot de bu dee jigéen joo xamee ne. maanaam moom tabewut xanaa daa ngot. dafa ngot waaw. loolu ngot di def lu tuuti. lii du ma ci wax lu ba damay jël baatu wolof rek.
di wax ne nay mu ngi noonu. ku ci gis boppam na soppi ay jikkoom. ku ko nekkul bu mu ko nekk ndax lii Ibrahima tudd ci nay. baaxul. waaw nay moom dëkk ak moom du la yokk. nay yaakaar ne ànd ak moom lu tax nga bari le. nay la muy denc lekkaat la nga yor. nay daal baaxul. waaye tamit te ndorteel ga wax nañ ñu koy tuumaal tamit dafa ñu am ñoo xam ne dañ leen koy tuumaal. te nayuñu diw dafa nay. diw dafa nay laaj ko joxu la nga ne daa nay. waaw bëgg koo nax bëgg a lekk xaalisam daa nay. xale bu jigéen buy bëggante ak waayam. ay waay bëgg koo raasaatu ba. ne daa nay ne daa nay. ki ngay laaj mu lay jox saa su ne. nga laaj ko joxu la nga ne daa nay. xanaa soxna si moom doon da ngaa nay. déedéet moom mi ngay dundal. déedéet soxna moom du la wax loolu. waaw baatu olof fii ne nga la mu moomal boppam rek ka tax ñuy wax nay. rek mooy lan. rek waaw ndax dafa ni ndax bu ñu nee diw dafa nay la mu moomal boppam rek ka tax ñuy wax nay. kon nit si moomalee boppam ay yëfam foofa waroo koo tuumaal nay. ndax la mu moomal boppam la. mbaa nga am lu tuuti. waaw ñu bëgg mu jeex. tàkk mooy. tàkk mooy maanaam mu ne da ngay am lu bari ñu bëgg nga am lu tuuti mbaa nga am lu tuuti ñu bëgg mu jeex tàkk mooy ba dootoo dese dara. xanaa nga joxe ba jeexal tàkk jeex na tàkk. jeex tàkk. daa mel ne ñu nit day léegi ñu jeexal tàkk. waaw tuumaal nga ko. te jam nga ko. tuuma mooy lan. tuuma mooy dafa ni ku ko wax sa xarit bu mu mënti doon sa àndandoo bu mu mënti doon tuumaal nga ko te jam nga ko ndax koo xamul biiram waroo ko seedeel nay. fii nga wax ne gis lu baax bëgg ko. am njëg mooy. njëg mooy nga am njëg bi lu mën a jënd loola. waaw loolu moom mooy nay mooy maanaam ki gis lu baax bëgg ko am njëg te mënu koo jot ndax nay. mooy maanaam prix ba daal li mu ko mën a waxee njëg la. nee nañ dara seerul. ñàkk am. njëg rek moo fa nekk. lu ñu yokk rek boo amee. da ngay gis woto boo xamee ne téeméeri million nit jënd ko. waaw léegi gis ko am soxna wala ku muy bëgg. daal koy jënd ak ceenu or. léegi gis koo xamee ne la ngay ñeeblu moom mën na koo def. ko def naa yàlla nañu yàlla may. njëg lu ñu mën a jëndee. luñ mën a jëndee. waaw dafa mel ni fii ne nga jaasi ju kenn dul jiitu ci mbaram mooy. mbar mooy fi jaasi ji dugg maanaam lu mel ni néegam wala fu muy dugg. dafa mel ni kon lañu étui. waaw mooy dencukaay. kon dafa mel ni ñu nit jeexal nañ tàkk looy tàggoo. waaw jeex na tàkk ñu ngi leen wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg kuy sénégalais foo mënta nekk yàlla na suñu borom defal jàmm segam jàmm gën jamaa te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm. amiin yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba lu ñu yoroti mu toll ni jamaa leeral sunu yoon ba fu ñu jëmati mu mel ni yoonu jumaa yàlla na nu yàlla musal si jomme ak jàmmaarloo yàlla na nu yàlla jàmbaaral kàttanal ñu ba fu ñu mën a toll di sant naan alhamdulilah yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñoon ñu mën fee texe yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe yàlla na nu yàlla musal si saytaane ki pexeem ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp la nu waxaaleel amin waay Malikia TV leeru Maodo ca kanam ñu dellu sant ak gërëm sëñ Makhtar Ndiaye amin dellu sant ñi nga xam ne ñoom la dénk li nga xam ne moo di kër gi ñu faat benn Asmalik Diop waaye ak ñoom Pape Si ak képp ku yëngu ci kër gi mbooleem ñuy yëngu ci wàllu xarale gi ñi nasti noo ci ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ñaandaloon ci jataay taalif nga xam ne ñoom ñooñu doon doot sunu takk ndeer ak bu yeggee ña koy xeel li ba lépp jaar ci yoon jataay taalif ñu dellu di leen sant di ko Ibrahima ñu lay sant di la gërëm de ñaanal xéwal yu bëree bëri kon boog lu ñu juum ñu jéggalu ko lu ci rafet ñu sant ko suñu borom doon naa kon mën naa kon am maa kon yoraa kon nekkaa kon buur laawu mu sàng ñu ma la am sutura jàmm ak jàmm ba beneen yoon